macha allah tey nag ñoo ngi fi xam ne mooy si cinéma Pathé ñëw fee fekk si fi waa tënkal li ngay wax si 3 minutes nga gaaw comme te nangoo changer liggéey. ok aw li waa Reflex ñaa si ànd ak waa bu sa talent ak seen influenceur macha allah kii Djiby Sely la maa ngi lay fay bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di am mbégte toog ak yow waaye ma lay fàttali ni la heure añ la te añaguma loo may question la doon lu simple ma tontu la tontu bu simple nga baal ma rek mu bañ a compliqué daal te bañ a yàgg aussi maa ngi jégalu quoi sa liggéey la aussi. mais dem bàyyi ma eggale yow ku la bàyyi nga yeggale xëdd la jëm baal ma rek man damay añi. mais ñun dañoo nekk si weeru koor ba bay ba pare sa liggéey bi rek ci boole tàgg xol te loolu baaxul journaliste day neex xol day waaw baaxul. sama tàgg xol yaa ko gis parce que yaa ma tooñ. maa ngi jégalu waaw maa ngi jégalu je te présente toutes mes excuses maa ngi présente toutes mes excuses léegi sa question. tey mu nekk tey première édition ñaari boobu boole ke ñëpp ñi nga xam ñooy influenceur mu simple léegi la mooy question bi yow da nga wax rek question day gooy léegi li nga ma kay li yow tontul man dama la doon jàppale ci influenceur bi mais bu dul loolu bàyyi jégalu barke Yàlla tey programme tey bi moom laa laaj léegi loo ma ciy laaj mais programme bi waa léegi lan nga may laaj ci programme bi kon di nga bàyyi kon ne eggal mais waaw léegi yeggale macha allah mu nekk tey loo xam tey waa Reflex ñoo organiser li nga xam ne mooy panel pour tey léegi xoolal vocal ma question yi man après dinaa la tontu bàyyi ma waa yow vocal ma ka man dinaa la tontu yaa ngi sama WhatsApp ay boy aliyal ku kupil mantane changer liggéey nga bañ